asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na kon loolu wolof yi di wax naan wu réew a dem na këng waxi mag des na ndañ tàlli. dëgg nee na péng tey ni ko suñu borom di waxee ci alquran jaal xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. li nga xam ni moom lañ doon jooy di ko ñaxtu di ko tiislu ci lu jiitu xew-xew bii nga xam ni moo daanu matagul ay minute loola suñu boroom mel na bëgg na ci xuppi bëtu sénégalais yi ñu doyloo yàlla gëm yàlla ragal yàlla. loolu nag ku ko def da nga moytu ñii nga xam ni gëmuñu yàlla ragaluñu yàlla rusuñu yàlla muy sëriñu tariyaax yeeg gisaanekat yeeg làpptookat yi nga xam ni duñu dara xamuñu lu ñu tëfli ci mburu ba yëy ko dañuy lotori rek bu ca tombee ñu ne tombe na ca ñoom ñépp nag A ba Z laa koy waxaat nag. gis naa ci koo xam ni kii moom tariixaam la tayle tariixaam moom la tayle nee na équipe bi dafa dem tooñ ab tariixa kon mel na tooñ nga moom mi ngi continuer ba tey muy xaacu toog ci télévision wala bokk ci réseaux sociaux yi yorub téeréem naan nañu ànd ak Cheikh Seck ñu ñëw jéggalu si ñàkk jom. ñoom du ñu gagné coupe d'Afrique. bu dee équipe nationale football bu mag bi. du ko gagné du ñu gagné coupe. bu dee équipe bu ndaw bi. mën nañu gagné coupe. ñooñu mën nañu sax gagné coupe du monde mais équipe bi ñoom Sadio Mané. parce que dañu tooñoon ci jamonoy El Hadj Ousseynou Diouf dañu fekk Tidiane yi ñu leen di jéem a humilier ndax Tidiane kenn du leen humilier. ba ñu naroon ca dagg suñu ay course waatal leen ni leen du ngeen ko jël loolu moo fi ne ba tey bu ñu bëggee jël coupe d'Afrique nañu jël bus ñu ñëw fii Tivaouane kër Pape Sëñ Mbaye Mansour ndax moo fi ne. ñu jéggalu tooñ ko ñu teew lu ko may dañuy sonn rek man nag supporter la numéro 1 bu ma sañoon tey ñu jël coupe du monde jël coupe d'Afrique mais du ñu ko jël maa la wax loolu. nañu ànd ak Cheikh Tidiane Seck président fédération mu ñëw fii Tivaouane ñu tuub ñoom joueurs yi ànd ak seen ay dirigeants lii daal moo fi ne buñ ko defee baax na buñ ko deful jarul sax ñuy jéem a indil Aliou Cissé problème naan xam na dara xamul dara. ci ay fooki caaxaan ay gune mag jëmm di ci dugal seeni wax gis naa ci koo xam ne nee na Sénégal xëy na demi-finale xëy na. mënuñu dem finale. déedéet fu ñu yem. déedéet man nañ am ñu dem ba demi-finale. waaw bu ñu amee chance. man nañ dem ba demi-finale. li nga wax nii nag engagement bi kenn comprendre da nga naan duñ dem finale. wala duñ dem déedéet c'est que du finale moom xalaatuñ ko. ci finale moom xalaatuñ ko. ci finale moom xalaatuñ ko. loolu dana assuré loolu. am ci koo xam ni kii keroog dégg ngeen ko ma koy wax nga xam ni moom ba mu daaneelee la ko police waroon a fekk wala gendarmerie wala dik foofu lañ ko waroon a fekk jël ko yóbbu ca kaso ba tëj ndax moom li mu wax ne moom la def mooy dafa liggéey équipe bi moo tee équipe bi di am dara boobaak léegi. nga xam ni moom ba mu daaneelee la ko police waroon a fekk wala gendarmerie wala dik foofu lañ ko waroon a fekk jël ko yóbbu ca kaso ba tëj ndax moom li mu wax ne moom la def mooy dafa liggéey équipe bi moo tee équipe bi di am dara boobaak léegi. Karim man Moustapha Dramé la ko wax bu ñu jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball volleyball basket football jot ñu sonn duñ xam tam ndax man Moustapha Dramé yàlla kese ba ñu fekk sama village. la ma defoon ak la ma jëfante ñoom xam nañ ko te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax. la ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football. ak coupe d'Afrique wala coupe du monde. wala basket. loolu man xam naa ko man
ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut te ku daaf bu ñëwee ne ñëbu sëriñ sëpp moom fa yàlla kese dañu bàyyi fii billaahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus wasalaam. kon yow yaa yàq équipe bi. yàqu ma man Moustapha Dramé la ko wax bu ñu jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball volleyball basket football jot ñu sonn duñ xam tam ndax man Moustapha Dramé yàlla kese ba ñu fekk sama village la ma defoon ak la ma jëfante ñoom xam nañ ko te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax la ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket loolu man xam naa ko man ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut te ku daaf bu ñëwee ne ñëbu sëriñ sëpp moom fa yàlla kese dañu bàyyi fii billaahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus ñoom ñépp tey ji carte yañ doon sànni dëpp na mbokk yi lii nag suñu borom dafa bëgg ngeen gisee ko ci xam ni moom mooy namm mooy def mooy dogal rëdd na aw yoonam woo xam ni wii dara du ko teggi yii ay fo rek la ay caaxaan rek la addina rek la dara du ci yàlla kon waruñu nangu nag non seulement loola jëmul ci yàlla ba pare nag bëgg rékki la nga yor ci ngëm yaakaar naa ne daal fii sénégalais yi war nañ fee tàmbalee gis seen digganteeg seen boroom xame ko ci ngir yàlla ñu teg seen yoon tànk ci yoonu siraatal mustaqim bàyyi caaxaan yi bàyyi gisaane yi bàyyi njibar yi. Sénégal du indi coupe dafay ñibbisi man maa ko wax. nañ mooy TikTok nag fu la nee yóbbu leen ko. jàpp nga ni Sénégal du indi coupe yow. du indi coupe bi. bàyyi gisaane yi bàyyi njibar yi bàyyi football leneen lu mu mën a doon jongante loo xam ne doolee koy def ak technique leneen lu dul loola du la ko may. tey jii jongante bi ku yaakaar ne ay xërëma la ko may da ngay nax sa bopp. yeneen réew yi nga xam ne génn nañ ci compétition bi soo fa demee lañ fay xërëm moo gën a garaaw li ñuy xërëm ci Sénégal gi fuuf kon mbokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aduh,